woor si dalal bi ñu ma dalal fii ma wax ne sama kër laa ñëwaat ni ko Aïta Diagne waxee rek donc man dama doon doomu Dangu lépp lu Dangu di def defe naa ñun ñoo ci war a jiitu donc ñun mën nañ wax ne doomu Dangu lañ waaye dafa am lu xew mooy ASC Lebougui gi son excellence le président daf leen tànn mu doon lu rëy loo xam ne aussi dañ ko siy félicité parce que tamit tànn bi Sénégal yaatu na club sport yi yaatu na donc bu ñu demee ba bàyyi xel ASC Lebougui gi kon loolu dañ ciy remercier son excellence le président de la république ci xalaat boobu ak yaakaar bi mu am ci ASC Lebougui gi di remercier waale aussi ministre des sports parce que tamit ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi ndax ministre des sports fédération bu ñu demee ba bàyyi xel lu mel ni ASC Lebougui gi alors que Sénégal bëri na ay ASC defe naa am na lu tax loolu nag defe naa kenn du ko jàngal Sénégal ndax bu ñu nee Lebougui gi ñëpp xam nañ leen ci wàllu expérience sport ci wàllu résultat ndax Lebougui gi yàgg nañ ko xam Sénégal yàgg nañ xam aussi ci wàllu maanaam animation loolu culture maanaam Dangu dafa doon Dangu dëkk boo xam ne depuis jamono Senghor ñu ngi koy bàyyi xel te ngay gii ñu dëkk kenn daaw fi def dara di bàyyi Dangu kon nag Dangu yàgg na nekk cër boo xam ne mag ñi ñaanu mag ñi moo ñu fekk see nii lii xew nii ba ñu war a dem Qatar dëkk yëpp am fi ASC yu bari nekk fi ñu tànn ASC Lebougui gi defe naa loolu ñaanu mag ñi la kon dañ ciy ñaanalaale mag ñi barke mag ñi daal mën nañu wax ne moo wàcc kon nag loolu nag waaye nag ku wax Lebougui tamit wax ne club bu am fulla la ci wàllu sport yàgg def résultat ba pare aussi ci wàllu animation gisuñu club boo xam ne mën na ko ci côté boobu kon nag son excellence dañuy wax ne juumul tànn bi defe naa juumul dafa xam fi mu tànn te tamit defe naa dinañ gis résultat yi ndax ASC Lebougui gi ku ko yóbbu Qatar defe naa di nga gis loo xam ne mosoo ko gis ci football kon nag gars yi ñu ngi kontaan ci président bi toog ak président bi di ko remercier di ñaanal ñëpp vraiment ASC bi ñi nga xam ne ñoo war a dem 30 personnes yi war a dem ñu ngi leen di ñaanal ñu àgg ak jàmm yàlla def bu ñuy ñëwaat nañuy indiwaat coupe bi ñun loolu la ñuy ñaan yàlla na coupe bi ñëw fii mu doon ndamul Sénégal ñun ñëpp ñu bokk ka kon nag loolu nag defe naa sagu Lebougui la sagu Tëngéej la sagu Sénégal yëpp la loolu daal sagu président la donc ñu ngi leen di ñaanal Aïta ak ñi àndal ñëpp di wax di ñaanal tamit ne tey waa mouvement confort ñoo fi ñëw ndax man président mouvement bi la muy mouvement politique confort samay jigéen ñi nag accompagné ma def délégation bu am doole les lions de confort ñoo nekk nii donc ñoo ñëw vraiment seet si ASC bi tamit barkeelu si ndax tamit ba defe naa kenn waru ñoo jiitu si barkeelu bi ndax doomu Dangu lañ fi la ñu juddoo fubal nañ si ASC bi nekk délégué si ASC bi nekk naa président commission ay at donc fubal naa fi nawetaan cadet ba senior donc man kenn gënuma bokk Lebougui donc lu ñuy def si Dangu man maa ci war a jiitu kon nag vraiment président ñu ngi leen di ñaanal bu baax di leen wax ne yàlla na ndam li ànd ak yéen ñëw fii coupe du monde bi daal dañuy ñaan Sénégal mu ñëw fii di ñaanal waa Lions yi aussi ñu ngi leen di ñaanal vraiment ñu yàlla defal leen jàmm di ñaanal Sadio Mané aussi mu wér ak jàmm fekk si équipe bi kon daal loolu mooy kaddu gi tey kaddu cant la kaddu contentement kaddu jàppale équipe bi mënoon nañ def nag bu ñu mënoon lu ko ëpp sax danañ ko def waaye nag barkeelu la rek dañ ciy barkeelu daal waaye xam ne dëkk bi suñu dëkk la lépp lu ñu am Dangu gi la jógee fépp fu ñu xamee Sénégal région yi ñuy xam si poste yi ñu yor si état bi Dangu gi la ñu jógee kon nag dañuy wax ku xeeb say mbokk xeeb sa bopp te ñun xeebuñu suñu mbokk nag suñu mbokk yi dañ leen fonk moo tax fu ñu dem aussi danañu jox cër bu ñu war a jox kon nag lépp nag dañ koy delloo waa Dangu delloo ko waa Tëngéej ndax ñun doomu Tëngéej la te dañ koy bàkkoo fu ñu ne kon nag vraiment ñu ngi kontaan président si teewaay bi di vraiment félicité waa confort ñi ngi jóge ba Jokkul ñi jógee Arafat ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp si affaire bi vraiment wane ñoo Dar Salaam voilà man maa ngi jóge ba Sédhiou nii Casamance laa jóge nii pour ñëw vraiment gis président wane sama taxawaay ndax sàjj bi fekkuma fi woon da fekkoon ma dellu fële moo tax ñëwuma waaye xam ngeen ne moom maa fi waroon jiit loolu moo tax wax naa ko président kon nag tey daal dañuy ñëw vraiment kontaan wane suñu taxawaay indaale ñaan yi ànd ak yéen ñi war a dem yàlla defal leen jàmm ngeen indaale ñu kubbi nag waaw. di nuyu képp ku fi teew ki ñu naan gan du gan moom mooy dalal gan ñi moom moo indi ay ganam ci am péncam bi nga xam ne fi la juddoo fi la màggee di fi def lu rafet di ko fi wax muy maam Omar Mbengue mi toog kon tey dafa indi rek ay mbokkam yi muy àndal te ñu nekk hors de Dangu pour ñu ñëw xool li mu nekk ci dëkk bi ak li mu fii jëf di ko fi wax si lu rafet. kon yow yaay dalal say gan ma gëstu tamit dalal la ko maam Omar nga def loo xam ne monsieur le maire dañ ci kontaan parce que nag lii mooy dëkk
lii dëgg tey yoon mooy lépp lu ñuy bëri sab dëkk bu la sa kenn man bu la sa kenn jiitu kon ni nga ko defee rafet na tey jii dañu invité ñu war a dem Qatar ñan ñooy dem say rakk say frère say sœur tey boo ñëwee def acte bi dañ naan dafa gën a teel a rafet rek parce que affaire yi moom de tegu na ci code nga ñëw tamit delluwaat ci code kon ñu ngi lay gërëm di la sant di wax ne amoo lu dul dàngu ñun amuñu lu dul dàngu ñi la seesa tamit dañu bëgg a dàngu parce que da ngay doomu dàngu séq ak ñoom lu rafet kon yàlla na yàlla fay kon ñoo ngi lay dalal si li nga xam ne nii ñoo ko bokk nga di si dalal say mbokk di wax ne daal am nañu kontaante parce que bu nu sañul chaque jour nii la ñuy def nun fi na nii dañu bëgg di teeru gan di gunge ay gan ndax tubaarkàlla noo xew fi mu ne nii dootuñu gëj si gunge gan teeru gan kon yàlla na yàlla def jàmm ñoo ngi lay dalal di la dalal ñi nga àndal président ngi nii toog defe naa dama ko téeloon rek waaye moom yëf yi ndax fi ne ni ku ñëw rek moom nga fekkise waaye bu ñëwee tamit ku ko fekkise dinañ ko jàppale si fekkise bi kon monsieur le maire Mame Omar Mbengue ñu ngi koy gërëm di ko sant parce que lii mooy dëgg waroo def leneen lu dul lii sant yàlla tamit ba nga defee ni nga tooy kon yal na suñu borom fay kon man dama leen doon dalal rek di tijji rek après ñu bàyyi leen suñu waxtaane bu nu amee luñ si dolli ñu dolli kasi ñoo leen di gërëm di leen sant contentement parce que boo gisee ñu kontaan ci moom peut-être li mu indi da ko xeeb mais ñun xeebuñu ko parce que nekk ci dëkk di ci passe bi saa ñu la waxee yaakaar naa ne boo ci indoon 25 000 sax doy na te ku xam ne ne jamono ji ni mu méttee moom dama koy wax chaque jour moo frère ne ko yow suñu mag nga mbokk nga te ci mbir mi nga bokk nee naa la dinaa gis politicien bu ne ak politicien mais yow gis naa ne say militant ak say militante ñii gën a dëggu ci dëkk bi ñoo ànd ak yow te loolu fa am solo ci àddina parce que nit mën na am coogal ak militant te dara dëggu ci moom yàlla dogal na covision la ñuy demee à ce mouvement vraiment parler yaakaar naa ne aussi que ne moom ni muy demee ni baax na parce que bu la mbooloo toppee te xamoo kan ak kan la day métti gis naa ñi la topp mën na la gunge fu ne incha allah rabbi donc di la xamal ne suñu mag ji doomu dëkk bi la li wax nekk na parce que bi muy fubal kade ñun ñu ngi toog di ko seetaan mu jóge fa di fubal senior ba tey nii muy woote mouvement politique am ay ndombal tànk ba tax tey jii muy jàpp ci nit ñi di ñu jàppale aussi mais nag lépp nag mooy li nga wax noonu duñ ko gërëmee son excellence ñu ngi koy gërëmee son excellence président Macky Sall parce que Macky Sall ñu rek duñ fa ay ASC ministre bu ne am nga fi ASC policier bu ne am nga fi ASC aussi mais mu seppi ñu si nawet lii nekk ci mouvement nawetaan bii gën a baax ci footballu Sénégal mu tànn ñu jox ñu 30 billets donc loolu nag ñun am na nag lu ñu war a préparer c'est normal aussi parce que nit bu la defee lu rëy aussi da nga ko war a delloo njukkal parce que tamit ragal pété day xañe wërsëg man dama naan duñ ko wax si suuf dañ koy wax si kaw il faut après Qatar il faut ñu préparer wu delloo njukkal président de la République parce que li mu ñu dafa rëy vraiment tey lébu gi tey jii bu demee tey bañ naan lébu gi dafa am ay sponsor ay CDC lébu gi dafa am ay sponsor Sococim wala lébu gi dafa am ay sponsor ay Ville de Rufisque donc loolu pas jéego bu am solo la nag mais nag li ñu ko may mooy discipline ak ay mag ñu ñuy conseiller ASC mën nga ko jiite yaakaar ne yaa gën a ëpp xam-xam ci koñ bi wala yaa ëpp bayre ci dëkk bi te or que tel n'est pas le cas boo dul déglu mag ñi ñu lay guider fii nga war a yegg doo yegg fa nga jëm li ñu may sens nag mooy balaa ñuy def dara wala balaa ñuy ki dara am na ay mag ñu fi nekk ñoo xam ne ñoo ñu jiit si ASC bi ñoom la ñuy concerté wu di waxtaan ñoom bu ñu bàyyi la ñu bàyyi bu ñu jàppale ñu bàyyi xoolal aujourd'hui séddale nañu 30 billets suuf tàkkul bal yënguwul xeex amul ñii doon nañu wax ne billet bu duggee daangu dëkk ba tas mais nag stratégie moo koy def kii jiite ASC bi bu ne boo leen mën ngeen joxe 30 billets mais bu leen ma ci dugal bu leen ci dugal sama rak bu leen ci dugal sama doom bu leen ci dugal sama mbokk xanaa loolu mooy séddal nañ ba pare keneen ku ñàkk da ngay mën a muñ parce que noonu lañ ko séddal avant tout parce que loolu mooy njiit boo ne da nga bëgg a bokk ci lépp di fekkee lépp di teewee lépp yàlla mooy loolu kenn suñu borom boppam rek la ko may mooy kontaan ci yéen di leen wane nag grand frère léegi gi am na ay projets yu am solo te bientôt dañ ko monter suñu rakk yi di dem incha allah Qatar dañ leen tatagal di leen accompagner peut-être waxuma koon fen sax parce que nee na proposition laa def na nañ leen jàppale ku nekk fanweeri junni parce que loolu mooy mbir mi am na ay fat jaune yu fi am na ay négociations yu am ak Orange peut-être loolu aussi bu ñu ko mën a boole dañ mën a jege mais à part d'aujourd'hui léegi dafa am ay projet lébu gi tey nii suñu rakk ji te moom mu nekk Mame Sonou Diagne lébu gi si au nom de lébu gi dina génne benn budget boo xam ne da ngay utal téléphone bu baax
wutal ko ay bagage yu baax au nom de l'ASC pas au nom de Mame Sonou Diagne mu mën si di ci liggéey bu ci liggéey ba pare moom xam na ni mu ciy def bokkul ak téléphone am personnel mu xam ne lii askan wee ko jox mu liggéey ki ngi askan parce que noonu laa def si téléphone moom bii moom donc loolu lépp gi dégagé muy deuxième chose mooy lépp gi bëgg na poser ay sonorisation boppam aussi parce que projet doo dugg ci projet bu soit après ñëw loo si réaliser dara lépp gi dina fexe nu mu jëndee sonorisation boppam lépp gi dina fexe moom nu mu amee ay matériels yoo xam ne dina mën a di tàpp ay maillot di yor di tàpp ay t-shirt pour joxe ko aussi am nañ projet yooyu am nañ tamit projet dooruñu demati si équipementier wala dara am nañu projet aussi di jënd ji ay maillot fii nga ñii di jëndee fi ñuy daggee bie di dem jëndee ay maillot di ko jënd di ko indi fii di ko jaayee suñuy rakk yi ak suñu doom yi ba maillot junni parce que moo gën maillot 10 000 francs bi parce que bu ñu amee matériel yooyu du ñu sonn ba tax na man nag président vraiment parlé man ren mooy sama deuxième mandat ren laa bëgg a bàyyi incha allah bëgg naa aussi kii wutu mu fekk fi mu hérité fi dara yaa ngi comprendre parce que bu hérité dara danañu dimbali parce que dama naan continuité la si ngeen ni amee courage pour di ci jàpp muy gën a gaaw si ngeen amee courage di si gën a xam ne fi nga ñu tegoon de wàccu ñu woon bi donc nag di la xam ne grand frère monsieur le maire di la ñaanal kontaan di la ñaanal politique bi ngay def nii yàlla na suñu borom yokk ba def le directeur Sénégal yoo xam ne kii parce que sa xarit fu ne lañ cee dégg sàkk nga man dama la gis si tel may kontaan maa ngi xool kii daangu la dëkk suñu mag la donc rek loolu moo ci am solo donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne suñu jigéen ñi ñoom ayta di leen ñaanal yàlla def ñu dafa leen wàcce ay jàmm ñu dem ak jàmm si bisimilah rahmaani rahiim bu ñëw indaale coupe bi donc di gërëm ñëpp di gërëm sa trésorier bu doy waar bële ki nga xamante le coordinateur kii du dara mais donc kenn xamul lu nga def sama rakku bopp la maax moom na dañuy ñaaxante chaque instant mais nag ñu ngi sant yàlla di gërëm ñëpp di wax ne yàlla nañu yàlla daal musal ci cat gën ñu boole ñu nekk benn di yëkkindoo di dóorandoo xam ne lébu lii rek la am ma lay waxaat ne grand militant ak militante yi nga am ku si ne xam naa la presque côté waaye naa la man nee naa la kër yi may dugg a daax sa am du ma ko dugg a dàngu mais xam naa ni ñu dugg ñu fa ne te ñoom nga àndal dama lay wax ñaar loolu mën a jàpp leen te aussi ñun lu ñu si mën aussi jàpp dinañ si war a jàpp parce que tamit un jour viendra ñun ñi fi ne noonu war nañ mën a nekk benn pôle yooyu ñu jiital kenn